Hey, wow. Hey, June woote rap ngeen daw comme ku gis bees dafa loo ba fit ak ñun dañu tees amul ku ñu tekkaleeg ci boy yi fi ne ñoom ñëpp forfait wachon les best waa wéri di lu tax bokk leen bu leen daw ñoo leen bokk men dugg suñu 18 doo ci game 19 wane ne ni da si cott ni nga dañu sara sab sa tet saxar comme si gas sa dëkk fee la fekk di ko ñu yëg si tëj ci gat frank ko laaj sa xef ñoom ñëpp moo ni ba soo ni nga arrête de faire genre ay généraux lañ yow nga cherchant del yàq sa thème que laaj sama gang pendant ce temps on cherche argent anara tas sa njëlbeen maax ñii du doon benn MC boo ma tekkaleex yaay naa fekk oma concurrence si seen game ndax amul benn concurrence bu ma yëm si kaw xalaay doxantoo tànku neen ñoo la gën a xam ñame wuñu li may def ngun si seen naak bisaab bi day saf-saf sukar bi day wexaat ne woon naa la borom ginaar yi laa ñëw saaf à part sa gel ma si yéen lu muy ruux luñ fi sol maa ko cuub Spartacus ren di ñëpp du ma suur ay kilomètres laa dox suuf si tàng gëj naa taxaw naan dox fi muy taa doo ma gis ni fantôme boo may clash demee sim ni compost je maîtrise la game, je maîtrise la partie je contrôle la zone de ton cap et je les enterre tous dans ma cabine ces belles putes pour un selfie tout est noir dans le vide c'est comme rien à faire dans ton slip on commence arrête this nigga is crazy wala bo di feesagul te mi ngi tuuru waaw il faut